benn dong la xanaa gën a ëppante waaye benn la waaw bi ci moom mooy bi ci yow rek benn la bu la bëggee sonal nga wacc ko dem sa yoon macha allah. xaaral xanaa li ci def rek benn boo nga xam ne bëgg nañ nga leeral ñu ko ndax moom it mu toll nii ci réew mi. te mooy wàllum xutba ak juma. ki nga xam ne imaam yi ñu ngi koy wax ci olof. mu jur coow lu rëy rëy ñii warul ci olof ñii dañ ko wax di wax ci arab. coow loolu daal ñu ngi ci dëkk bi ñu bëgg a xam nag yow sa gis-gis ci loolu. déedéet bu ma laaj sama gis-gisu diine nga may laaj. ok gis nga diine dafa indi bi wér. waay yow xutba kay gannaaw 1h30 la ñuy nodd Ousmane ibn Affan ko fi indi yonent bi bawu ko fi de na nga ko bàyyi xel Ousmane ibn Affan moo ko fi indi noddu sawar dafa li ko tax muy indi ko yonent bi dafa faatu gars yi nasax am na koo xam ne bu demee ñu nasax am na koo xam ne su demee rek ñu na sax benn sikk nekku ci yonent bi dafa dem saaba yi daj nañu lu ne xeex nañu fu ne xare nañu fu ne lu ne daj nañu ko pour delloo si waat nit ñi al murtad moom daal kenn xamul xawaari si jaar fële ñépp ku ne rek ak fa nga aw ñu dem ba dañuy julli jumaa ba pare nga romb ay nit ñu ne moo yéen fu ngeen demoon ñu ne tey la woon jumaa di ñu ne moo dama koo fàtte moo na bi ko fi yonent bi dund fàtte woo ko mais dem na nga fàtte ko kon kii gëmuloon ngir yonent bi gëmuloon ngir yàlla dafa gëmoon ngir bakkenam bi ñu demee nag ba nga xam ne nodd googu ñëw na Ousmane indi ko ne nañ noddu zawal su ko defee nit ñi xam ne tey la vendredi ñu waaj ñu daal di indi nag noddu zawal Seydina Ousmane ko indi Babacar bawu ko fi Omar bawu ko fi yonent bi bawu ko fi moom moo ko fi indi suñ ko noddee ñëpp ne tey la àjjuma di yow ñu ne nañ julli ji xutba bi nag ilimaan su la neexee bu ñu noddi 1h30 nga dem waxtaan waxal li ñu ilimaan bëgg a wax su 2h15 jotee ilimaan ñëw xutba dañ koy defa arab lay doon indi ay hadis indi ay alquran loolu mooy xutba mais dem di ko wax ci olof te ñaar rakka yi remplacer ay julli ñaar rakka yi nga def xutba dafa remplacer julli yow nga jël ko di ko wax olof est-ce que julli nga wax ko ci olof dana normal léegi nag li tax gars yi ñemewuñ cee wax ngir rek boroom làmmeñ ñi nga xam ne rek dañoo ne ci télé yeeg site internet yeeg yor seeni làmmeñ mais wax lu moo jëriñ amul njëriñ yow boo waxee du jëriñ na nga wax ut ñu la sotle ngeen tararararara mu des fa loola jàll lu may jëriñ amul njëriñ kon musiba mi nga am de ndax moom daanaka fees na dëkk bi bu feesee dëkk bi it am na ñoom feesul ba tey am na ñoo xam ne la ñu jàng mu wér ñu nga ca am na ñoo xam ne nag la ñu jàng wérul ñu nga ca ñun li ñu jàng xutba bépp xutba bu ñu def te def ko ci luxa budul arab xutba ba wérul taal juma ja it du wér te xutba bu wérul doo julli mu wér xutba bu wérul su fekkee nag dañoo def xutba am ku jiitu def leeral def bayaan ba 2h15 ñëw ilimaan ñëw ñu noddal ko mu xutba jaadu na mais lii ngi fi kay nañ def lii rek moo gën a yomb
waaye ilimaan ji ñëw naa waaw yàlla moom na da nga koo manul da koo manul ilimaan yi koy def dañ koo manul de dañ koo manul mais suñ ko mënee arab a gën a yomb dañ ko def arab mais di ko def ay olof mooy lan olof day wax yoon wala nga def ko naar gisoo yi ñooñu fi génn di julli mais ñoo gën a dee sax ñoo gën a dee moom ñoom seen làkk la ñuy jullee waaye anam déggati nga ko fay na bu yàgg ay caaxaan la rek ay yu loo fi gis rek day fay déggoo fi woon élimaan yi ñoo ñu yor seen kaaba déggoo ko yor seen lépp yor seen làkk yor seen téere boo xam ne dañ koo def neneen anañu waajal fuñ ko mujj dégg fuñ ko mujj dégg xam nga ne kooku da doon laal jigéen daf doon laal jigéen laal laa wax woo ko mu ñëw mu dialogue ko wax ak moom ba mu d'accord wala mu bañ booba yàllaa ko nar a feeñal dafa dugg ci lu mu wartu dugg yàlla war ko feeñal yàlla génne ko nag feeñal nit dafay yem lu mën a am nañu yem lu mën a am nañu yem lu mën a am nañu yem nit dafay yem. est-ce que tamit oustaz teguñu ko ci comme que actualité la ñu soxla comme que ñëpp a ngi daje ci jumaa ji ñu ni kat nan ko def arab bu nu paree waxtaanee ko ci wolof est-ce que tamit actualité la ni comme que fii wolof lan dégg naa ko wax ci wolof. non itam loolu di wax waaye actualité leen olof lañ dégg naa ko wax ci olof naar ya di wax ko ci naar bambara wax ko ci bambara soose wax ko ci soose ay na arab waxal mais diine dafa am charte dafa am condition yoo xam ne daf ko tëral ne lii laa bëgg ngeen doxe ko ku wàcc nañ ko wax subhanallah ku yéeg nañ ko wax subhanallah ku avancé nañ ko wax subhanallah ku arrière nañ ko wax subhanallah na yem c'est ça diine dafa am règle constitution bu Sénégal violé ko nga xool violé ko ca kaso ba ngay tëdd constitution bu Sénégal nga violé ko ñu yóbbu la kaso mais constitution bu l'islam nag waxal ci boobu nga war a wax l'islam dafa am bu jumaa jotee nañu xutba xutba bi na nekk ay alquran na nekk ahadis muy ñaari njëkk yi ñaar yu mujj yi na nekk jëf muy julli ñaari jëkk yi na nekk wax muy julli looloo ko indi marché wu kaasa la woon bu mu dajeel dajeeg diine ji di fëll yàlla wax yonent bi ne ko ñaari rakkaay def ko waxtaan soo paree ndax gan yi yóbbaale ko ñoom buñ gëmul it nañ ko yóbbaale rek ñaar yi ci des nga def ko julli marché ba ajjuma la tombeeloon ajjuma ja ñu bàyyi tisbaar def ko jumaa ñaari rakkaayu jëkk yi xutuba la ñaar yu mujj yi julli la waa xutba loo ciy dugalee say affaire ay caaxaan la rek lii moo indi loolu lii moo ko indi waa léegi nag tëralin charte condition dañ koy respecté soo ko respecté wul fii da nga ko respecté fee mais li nga wax noonu nii dañ ko daan waxtaanee pour ñu yóbbu ko xam nga nit ki tamit lu muy yóbbu da koy dégg nit bu yóbbu wala ko mu dégg du ko amal njëriñ waaw te wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi ñi ko daganal ñëpp foofu lañ ko sukkandiku waaw ñi ko daganal mën nañ ko sukkandiku foofu mais du fa sukkandiku xam nga lu tax booba am na ay arab yu fa nekkoon am na ñoo xam ne daari jee la ñu làkk am na yeneen xeet ay xeeti fa nekkoon
du arab rekk fa ne ay xeet a fa nekkoon lu tax wax ko ci xeet wu ne déet waxal gannaaw yónni wu yónni te lu dul ci làmmiñu aw xeetam na wax ci fu loolu mais leer na dañuy font rek dañuy font dong ba muy wax ay xeeta fa ne mais benn xeet la waxal muy arab ku dégg yaa xam ku déggul yaa xam mais arab rek suñu paree ki déggul mu laaj waaye naan ilaa bi lisaani xaw mi moo cam waaye léegi lu tax alxuraan ñi di ko jàng olof lu tax jànguñu ko olof ñun wàccul ci ñun di ñun ay olof lañ ñii ay joolaa lañ ñii ay njaago lañ ñii ay leneen lu tax wàccuñ ko ci loolu benn alxuraan moo am ñu sa làmmiñ mën a mel danga ko jàng benn alxuraan ci ngay tënku yàlla tëralinam amul change la tabdila li sunnatillaahi boo seetee fi ñu war a jàng yëpp bëri na mais benn fi ne bu ñuy julli lu tax ba ñuy julli gannaaw illaa bi lisaani xaw mi yi te am na am gaa yu fa ne te bokkuñ ci seen lisaan te ñu ko wax bokk ci saraxule alxuraan ji te ñu ko wax bambara te ñu ko wax soose te ñu ko wax njaago xam naa rek tamit waxtaanee leneen loo xam ne tamit jaadu na yow oustaz nga yëkkati sa kàddu mu commencé vraiment di bari ci société bi ñi ñuy tuddee ay célébrité maanaam ay nit ñoo xam ne xam nañ leen ñu leen di faral quand même di dégg léegi ci ay ñaawteef yu baree bari ngay sax ba bu ma joxee exemple rek koo xam ne dañ ko tudd ni dafa tooñ doomu jàmbur maanaam dafa ëmbal nit te fekk sax am na soxna muy célébrité toog ci télé di wax nit ñu bari kenn ku nekk di si def jugement jëf yu mel noonu nga xam ne vraiment célébrité yi mën nañ wax ni léegi li ñu sañ ci dëkk bi ñoom rek ñoo ko sañ lan nga jàpp ni vraiment moo war a nekk rôle ki nga xamee ne ku ñu xam ne ci réew mi wala dafa war a nekk référence ñu tuddee ngeen loo wax koo xam ne célébrité maanaam dafa siiw alors nga am tur ñu jiiñ la ni da nga tooñ doomu jàmbur fekk yaa ngi am soxna fekk da nga siiw ndax ñi nga xam ne ay célébrité lañ nekk ay référence aussi wala ñu leen di jàppee ay référence jaaduwul ñu am beneen taxawaay ci société xam-xam ak jikko du benn xam-xam ak jikko du benn nit mën naa am xam-xam te du am jikko bu rafet nit mën na am jikko bu rafet te du am xam-xam jikko à part fële la beru xam-xam beru fële nit ki nag bu fekkee am na xam-xam am jikko bu rafet du mel noonu déedéet kooku moom saye du nekk nit koo xam ne maanaam yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim seetal loolu yàlla nee na gis naa koo xam ne mu ngay wax la muy wax dara la ci gëmul dara la ci gëmul yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim amadu dara la ci gëmul donc kon ki nga xam ne dafa amul jikko ak ki nga xam ne am na jikko bu leen boole nit dana jàng lépp nga dana ko xam te du am jikko bu rafet nit dana bañ a jàng dara te am jikko bu rafet loolu nga war a xam jikko ak xam-xam du benn ki ñuy tuddee célébrité aussi xale yi xam ne bëgg la lan nga jàpp ni moo war a nekk taxawaayam surtout bu ñu demee ba nga xam ne vraiment léegi bari na loolu lu ñuy dégg ay ñaawteef jëmale ko ci ñi nga xamee ni maanaam ay nit ñu siiw lañu ci dëkk dangaa déggul li ma la wax wala dangaa bëgg maa dugal feneen waaw dama ne la jikko ak xam-xam du benn waaw kay ki siiw te amul xam-xam kooku lu ko neex lay def lu ko neex lay def amul xam-xam waaye ki am jikko bu rafet am xam-xam bu rafet ñaar ñii buñ leen boolee seen sang la ñuy doon ki amul jikko bu rafet baa mu am xam-xam amul jikko bu rafet kooku bu ko neexee lu ko neex wax su ko neexee tëdd ak jigéen léegi bu paree dem sangu wala mu dem sax def discours ba pare doog a ñëw sangu yoonam nekku ci yoonam nekku ci
waaye ki nga xam ne nag am na jikko bu rafet am xam-xam bu rafet kooku dama ne la roy rek ñépp dañuy roy ci moom ñépp dañuy roy ci moom waaye ki xam ne amul jikko xam-xam ay shatta jikko ak xam-xam dafa sori xam-xam fële la tëdd jikko fële la tëdd moo tax soo dee jàngi ci nit sa sëriñ nu mu tuddati sëriñ Maxtaar Jaañ xam naa ko bu Kawlax sooy jàngi ci sëñ Maxtaar nga ñëw ci sëriñ Maxtaar fekkoo fa jikko ju rafet jëlal xam-xam ba ti dem ba fa jikko ju soo fa fekkee jikko ju rafet jëlal xam-xam ba jël jikko ju yóbbaale dem mais li ñu rey mooy parparloo moo indi lépp yàlla ñi mu am bariwul lu tuuti la am inna ibadi laysa laka alim sultaan waaye nag mënaloo leen dara nga leen mënalul mënoo leen a jënd mënoo leen tus inna ibadi laysa laka alim sultaan waaye ki nga ñi nga xam ne nag ay mooy yow iblis a fi raw iblis moo raw ci àdduna bi moo gën a bon ci àdduna bi dëgg la seetal loolu moo raw ci àdduna bi moo gën a bon ci àdduna bi xam-xam du dara bu la yàlla baaxewul njub doo jub waaw yàlla da lay baaxee xam-xam baaxee la njub waaw kay waaye mu baaxee la xam-xam baaxee la njubadi musiba la alors ba ñuy dem ba nga xam ne vraiment aussi dafay nekk polémique ci société bi di ko xeex nekk lan nga gis ni vraiment moo tax ñu dem ba impliqué wu ci dundin boobu de manière générale te léegi dérangé tout kenn ci dëkk bi. mooy li ma la wax jikkoo xam-xam du benn. du ma dellu gannaaw de. ba ko rek ba koog man rek du ma dellu ginnaaw jikko dafa beru xam-xam dafa beru ki amul jikko bu rafet te am xam-xam bu bari mais lu ko neex def ki am jikko bu rafet te amul xam-xam lu tax mu def lu bon su amee xam-xam na mu gën a neex su amee xam-xam mu gën a neex man xam nga dama bokkul ak nit ñi fàttali nu wax man lu may wax dama ciy waxaat xam nga léeg-léeg ngeen laaj nit mu wax fukki wax yu bokkul doo xam booy jël li ma la wax du dañ mukk boroom xam-xam bu am jikko ju rafet sooy jàng ci moom noppalu nga jëlal xam-xam ba jëlal jikko ji doy na noppalu nga su amee xam-xam te amul jikko bu rafet jëlal xam-xam ba ko fa dem jàngi feneen ku la yar nga am jikko bu rafet loolu mooy diine. léegi macha allah yaa Oustaz mu am semaine bi ñu génn yaakaar naa tamit am na beneen actualité boo xam ne xëy na daloon na ci kaw réew mi muy waajooju nga xam ni dafa mere yoon too ak soxnaam ba tax na mu xaru reyaale ñetti doomam léegi est-ce que tamit jar na ko wala am na tamit foo xam ne lislaam dagal na fa xaru ndax it xaru ba noppi rey sa ñetti doom. yow mi ma koy laaj. ak ñii di déglu. ak bu ngeen ko tegee ñii te seetaan. lu leen neex wax. waaye fa mu yegg. ku fa yegg. def li mu def. maa la ko wax. maa la ko wax. rey sa doom. rey sa bopp. ni dund neexee. nga dem ba gedd dund. ni dund neexee. nga dem rey sa doom rey sa bopp. su leen neexee. ngeen ne c'est pas normal. dafa garaawul. lii mu def dafa tegu ko fenn. nangam wax leen. ku mu dal. li ko wokk. ku mu wokk. nga def li mu def. benn sikk nekk dañuy seet na xaru ba. mais mënuñ koo xam dara. mënuñ koo xam. bind na rek ba fi. ci li ma dégg. bind na bàyyi bind na. dund bu métti. bu jaxasoo. borom xamatul fu mu jëm.
mu dem boo gisee jàngal Alxuraan neex mooy daf lay teg ci yoon Alxuraan dafa neex gis nga lu leen nit wax nga ne waxoon nañ ko yonent bi noy lu leen nit wax nga ne waxoon nañ ko Ababacar noy lu leen nit wax nga ne waxoon nañ ko Omar noy lu leen nit wax nga ne waxoon nañ ko Ousmane noy lu leen nit wax nga ne waxoon nañ ko Ali noy moo tax diine baax njàngu tubaab kese li tax mu garaaw soo demee ba sës xaru ngay xalaat looluy danger bi looluy danger bi mais nga jàng diine dara bu jàngoon dara ci alquran waxuñ ne yonent bi waykan la wa ma alamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu jeexul buñ la ko waxee looy waxati doo dellu foofu ñu ne yonent bi dof la ñu ne innahu la majnun innahu la majnun seetal loolu yàlla ne wa ma sahibukum bi majnun day faj dof mais du dof mais ak yu bëri yooyu moo lay génne mais ki jàng ABC rek ba jeexal ko rek ba am ci lijaasa rek bés bu amee problème na ñaan yàlla bu mu am problème su ko amee dana tux cigarette baa mu tux yàmbaa baa mu naan sàngara benn ci yooyu dana ko def te dootul nekk tànk def lu te fu mu toog day xalaat fu ma jëm c'est ça mais bu dee ci diine lu la dal rek dal na yonent bi génn nañ ko dem na Taayif lu mu fa dégg kii mere na ko tontu waxul lu ci jëm kii da ko jéppi gëdd ko kii da ko jéppi boole ko xale ñu di ko sànni xeer ba mu daanu ci suufu garab Zayd ibn Haarisa la àndal ba mu daanu ci suufu garab Jibril ñëw fompal ko lépp ne ko xoolal côté bii mu xool muy ay malaayika mu ne ko xoolal côté bii mu xool muy ay malaayika mu ne ko gis naa leen mu ne ko yàlla nee na ma jël ñii ñu këpp leen Taayif ñu dee ñoom ñi la toroxal ñii ñu këpp leen Màkka ñu dee ñoom ñi la génne dafa jooy sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy allahumma ighfir li xawmi fa innahum laa ya'lamuun yàlla baal leen baalal sama waa kër yi dañoo xamul li ñu def ni nga ba xamale ma xam la soo leen xamaloon ñu xam la defe naa duma fi ñëw fa innahum laa ya'lamuun mais loolu mooy dëgg waaw nga bëgg nag ne yow jàngoo arab jàngoo diine xamoo tëralinu diine li ngay xamu sësee la fa sës rek ngay def moo indi xaru bi rey doom yi ne ko yow doo ko jëriñoo lu ma ci am naa jël ma rey sama bopp man du ma jëriñoo sama dund parce que su reyee doom yi des fi danaa am fitna ju rëy dëgg mu rey doom yi rey bopp léegi nag xaru boobu nañ nekk bañ yegg ci kanam yàlla jarul yàkkamti nañ nekk ba yegg ci kanamu yàlla ñu teg ko ci kanamu yàlla sunu borom àtte ba xam su fekkee ne dafa waroon a xaru daf ko àttanatul yàlla xam na su fekkee daf ko àttan iñaane ko ñii ne naa rey xale yi rey sama bopp yàlla xam na mbir day yegg foo xam ne dañ koy bàyyi procureur mooy àtte bi te mooy yàlla
mbir day yegg foo xam ne danga koy bàyyi ak yàlla waaye li nga gis nga mën a àtte nga mën a àtte gis nga jigéen ñi war nañ góor-góorlu topp nit di ko def lu métti di ko def lu métti di ko def lu métti ba xajatu fi mu fase la nga di ko méttital am ngeen njaboot gi xamul nu mu koy def mu xëy rey leen rey boppam yow nga souffrir la nga doon ut jaru ko ëllëg la moog yàlla mais yow jaru ko soo àndee góor te góor gi neexu la teela la wax ne neexuma wa in yatafarraqa yuxni llaahu kullan min saatihi jeex na su ngeen teqale ko ku ne dem ak wërsëgam yàllaa yor ñëpp waaye bëgguma duma tas ndey sa ndey ne la toogal rek ne déjj ci moom di muñ rek mais loolu ba kañ yaa ngi lor doomu jàmbur yaa ngi lor koo xam ne waroo koo lor su la wóoree ne mënoo koo yore tasal yow góor gi ndaw si su ko wóoree ne mënta toog na tas tas nag ñett a koy def ñett jëkkër dana fase tribunal dana fase bàyyi dana tas maa la ko wax bàyyi mi maye dana dindi sëy jëkkër mi ñu may dana fase tribunal dana tas sëy ñett yi a koy tas bi jigéen di tas nag yeggaguñ ca soo yoomi xam nga yoom xamoo yoom xam na ko dama ne xam nga yoom xam nga yoom mooy yolom le maanaam sa selluru buntu su yolomee ba dara mënatu koo tijji looloo tax ñu naan yoom ñu ne diw dafa yolom le daa tali bokkul ak tëli tëli taloon na dafa tëliwaat yow mësta tal kii masul tal kay su yoomee ñu may la jëkkër yow ndaw si nga wéet ak sa jàpp sa jëkkër ne bi nga génnee nga ne du góor mu ne may duma góor ñaar ñu dëggu lañ ñu ne kon nañ bàyyi sëy bi nii bu ñu ko tas nañu may góor gi change mu faju ji at su faju jee at ba at mi jeex mu delsi su delsi mënul ci ndaw si dara foofa nag ndaw say fase bopp bàyyi du fase tribunal du fase jëkkër du fase ndaw see naan déjj ci mbir mi wa in ahabat baax na wa illaa faaraxat mooy texte bi wa in ahabat wa illaa faaraxat su bëggee ne man nag wax dëgg yàlla kii li ma defa ñàkk a nekk góor du tax ma bàyyi ko mën naa ko muñ góor la naa ko muñal ñu bokk sëy bi waaye nag na fekk doo làqatu di njaaloo na fekk doo làqatu di njaaloo soo namee njaaloo tas sëy baay gën mu ne du ma tas damay toog ñu ne ko toogal mu ne man nag mënumaa muñ su ma àndee góor damay sëy ñu ne kon tas ko mu ne tas na foofu jigéen ne tas boppam kenn du ko tas mooy tas boppam waaye baay dana tas tribunal dana tas jëkkër dana tas ñu bëri na xamuñu ko waaw ñu bëri xamuñu loolu. est-ce que kon jarul leeral yan cas la baay di tase yan cas la tribunal di tase ak beneen bi aussi. waaw xam nga cas bi baay di tase fab asu xakaman
min ahlihi wa hakaman min ahliha loolu la alxuraan wax su sëy amee problème ndaw si ak góor gi seen ñol-ñol bëri nañ ñaari kilifa yi daje bàyyu ndaw si ak bàyyu ku góor gi ñu waxtaan kenn ku ne yaa yilif kenn ki suñu waxtaanee ba juboo élage ñu ne léegi élage dañ koy delloo ndaw si ndax bëgg na ko erreur la woon juboo nañu élage jëlaat jabaram booboo nga suñ leen dëjee nag wax élage a gën a dëng nag fi nga koy gis nii waaw mu yenu àll ba tërërëri rek waaw ne moom daal li mu wax lay def manul lii manul laa man duma fonto ndaw si ne bu dee loolu la koy kon nañ na ma may sama baat foofa nag bàyyee jóg nag bàyyi mooy jóg ne maa jur sama doom nee na dootul def li mu war li ko war ci ndaw si di ko def wacc ko mu ne duma ko wacc tey duma ko wacc ëllëg mu ne ko tas naa sëy bi li nga ci defoon nag su fekkee ne defoon nga ci dara ñu seet ne am na ay fan ay weer yoo ko dundalul ñu génne ko ca la nga defoon la ca des ñu jox la ko su desul dara ñu topp la ko bor loolu sariya laa la wax de bàyyi laa la wax ne day tas sëy muy maye sa doom ñu di ko méttital muy souffrir muy sonn nga naan woy man daal fu ñuy tase sëy duma ko fekkee quoi ti nga fase ti nga may ndaw si waa ji sa doom kii di doomu jàmbur sa doom di doomu jàmbur su ko mënta yor ti tas ko su ko mënee yor nag la ca des dañ koy régler ndaw see réew rek mën nañ ko yor ñu ngi koy yor li war ñu ngi koy def lépp a ngi mat mais dafa réew mais dañ koy yar na ko wax ne ko kii du sa morom bàyyam mooy wax ak moom waaye ngeen duma ko fase bàyyam ne la fase naa ko dindi naa sëy bi loo ci defoon ngeen ne dara ñu ne fabul coqaj nga naa defoo ci dara kay looy wax loo ci defoon ngeen ne juróom benn junni ñuy la am tas naa sëy bi jàppal idda man sama doom kenn du ko fooye kenn du ko fooye mukk jur sa doom bàyyi ko góor gu dul dara dundalul woddul dëkkalul deful dara di koy xoñoñal ngeen du ma tas sëy bi bu ca dee nga gàddu ko ba ja tas ba tasaaroo waaw moom la bàyyi dem benn bi mooy tribunal bàyyi nañu bàyyi jëkkër nee na du fase na ndaw si dem tribunal convoqué jëkkër ji convoqué ko mu dëkk mu ne ko waxtaan leen ñu waxtaan ñu ne waxtaanuñu ndaw si ne man damay tas ñu ne ko da ngay tas mu ne waaw da ngay tas mu ne waaw da ngay tas mu ne waaw ñu ne ko kon tas na waaye nag yaa ñaan baat da ngay fay alalam charia tribunalu charia la waxuma tribunal yii de yii waxuma yii de yee laay wax man yi nga xam ne ku neexal nit xaalis sax mu ne la yaa ne ci dëgg lii la nuy def élage mooy wax man de su ma sañoon jot suma jabar ndaw si ne dama sëyul bana ñu dindi sëy ba ne ko alamaan nañ la nàngam ci li mu la joxoon delloo ko xale yi nag yaa koy yor yow élage dund bi war ci xale yi dee ko joxe sëy ba tas su jàppee it dina dem sëy ba pare wa illaa élage lànk ne du fase te yorul ndaw si
tribunal may ko chance mu dem ne ko yoroo sa jabar mu demaat yoru ko mu ñëwaat mu yëbalaat ko ne ko demal nga yor ko muy dem yoru ko ñu ñëw ñetti yoon mu ne ko sëy bi dindi nañ ko dërëm du la ko jox ti nag loo ko yoreel ci bor da nga koy fay am de bi ci des nag mooy jëkkër ju sérieux du sérieux waaw du sérieux man maa manul sama loxo jotul sama ginnaaw mais am naa jom sama jom laay jël di ko jox mais nag li mu bëgg mënuma ko mu ne moom du sëy ndax li mu bëgg yëpp duma ko defal ñu seet ba xam ne li mu bëgg yëpp mënuma ko